asalaamaaleykum amee et fidèles téléspectateurs yéen ñi baaxoo di ànd ak ñun fii ci Baol Média Production ñu gën koo xam ci BMP TV comme ni ñu ko baaxoo di ànd ak yéen à chaque fois rek ci seen émission sama wér tey ñu amaat mbégte ak kontaan dalal koo xamante nii bari nañ waa Refane ñoo xamante nii xëy na xaw nañoo am ak natable ci moom ñeen ñi am ak wuute ci moom waaye buñ la àndee palmarèsam wala ñoon la jaar-jaaram wala ngis jëmam lu bari dina gën a feeñ. kooku mooy xale bi nga xamante ni tey mu ngi ci sixième combat nekk sixième victoire ginnaaw bi nga xamante ni toj na bapat ba xolam set moo daan nga xamante ni mooy Forman numéro 2 xel war naa mën a ñëw ci nga xamante ni yàgg nañoo suivre lamb daan woos jàmbaar bu Thiès ngoñaal bu nga xamante ni mooy bu mbaa fay daan caatu njeen sirax balaa may ñëw ci li nga xamante ni mooy dañ dëpp gi damay masawu ñi nga xamante ni ñoo ngi ñuy suivre ci nekk ci hôpital yi di ñaanal ki nga xamante ni mooy suñu xarit suñu frère Thianar Diouf di ko ñaanal liberté di wax justice pour Liss Satine boo leen ko gisee nii ngeen war a xam ne ñun Bawol yàgg nañu xeex lii te xeex bi ba léegi ñoo ngi ci justice pour Liss Satine encore une fois Firi Thianar Diouf Ahmed Tine Khadim Tine et Ndongo Diouf su ma jumul noonu la kooku nag mooy xale bi nga xamante ni moo daan soog a door bu réew maawo combat bi ñi ko taxawaloon nekk Ñing production en collaboration avec Wuli BMP TV bokkoon ci sponsor yi waral ñu continuer lancer ba léegi kon tey da ngay dal ak ki nga xamante ni mooy Franc numéro 2 fas yéene ko bay ak kaddu gi ginnaaw bi mu jógee ci victoire bu am solo mu saafonteeg fans yi ñu soog a dellusiwaat ci combat bi Franc ñoo ngi lay nuyu. Gaynde maa lay ziar di la ñaanal jàmm ak tawféex waaw di ànd ak contentement rek di ziar sama gars yi ñu ma àndaloon yëpp di nuyu waa Refane bu baax a baax ndakaaru bu ma dekk benn tali asalem raay ba mécanicien cak-cak maan yëpp rond-point Patersen maa leen di ziar bu baax jàpp nañ ci combat bi di sant képp ko xamante ne nekk doomu Refane nga maa leen di sant bu baax di leen gërëm parce que wax dëgg naa si yàlla ba ma duggee ci lam ba léegi dañ maa bëggal seen bopp lu ma taxaw dañ cey taxaw nekkut loo xamante ni nag dama koy wax pour lii mais jàppale bi rek moo des mais sama moroom moo ci am moom bu soobee yàlla moom day métti ci yow quoi parce que man yàlla dogal ma damaa bëgg lam boole kook loo xamante nii gars yi dañ naa ma sax bàyyi ko muy théâtre beeg yooyu mais nag loolu pour say fan si la rek mais man nekkut loo xam ne sax lu ma suwaa la mais loo xam ne yàllaa ko def ci yow doo meret footul ñu ngi lay gis ngay kaf di ree mën da ñàkk mais en tout cas daal maa ngi sant waa Refane bu baax a baax ñu jàpp ci combat bi ñëpp waaw. am na solo nuyoo bi méttale na bu nu juumee ngeen xam ne xel moo mel noonu. kon dañuy ñëw ci li nga xamante nii moo waral émission bi muy diggante yow ak ki nga xamante nii mooy soog a door mu nekk xale boo xamante nii képp koo xamante nii yaa ngi yeewoo tund Bawol waxuma Refane tund Bawol da nga koy bàyyee xel ndax moom tamit am na fu mu jaar ak ñoom combat bi préparation bi naka nga ko dundee ak combat bi naka ngeen ci duggee. non combat bi moom ay coow moo tax man sax ma jël ko ay coow moo taxoon ma jël ko ak ki nga xamante nii mooy saa Refane sama mag la l'an 2000. ñoom ñoo gën a tax ma jël combat bi ak ki nga xamante ni marle la dañoo niil daaw mais ñu ne ma Franc Aliou Gningue bi moo waxee ne ma booy bi moom rek moo fi ses ku ñu jox sama avance moom day daw mu ne moom ku ñu ko jox avance am day daw ma ne ko loolu comme loolu la tracel man eleru gumba laa yor comme loolu moo fi des bin ko ñu signé coow li bari ñu ne ma waroon koo jël ku ma ñëw di yéegal waroon a jël avance boobu lañ may wax mais man ñi ma xam ba ma ko jëlee dañ ne ma yow dof nga demal jëli ko te ñëw te xam nañ li ne ci man ña ko wax lam bu ma ci génnee am fit saa Refane l'an 2000 la barki Serigne Saliou Mbacké ak Kër Mousso ga nga xamante ni fa laa njëkkoon na ne di fa bëree ñooñu dañ ma gën a yokk doole waaw ñooñu dañ ma gën a yokk doole maanaam man su ma jógee rek man lam moom biir géew man du ma ci tiit quoi dof laay doon boot bi ñuy soufflé maay dégg waa ji naa kii xanaa dof la lu tax tiitut yee man ne ko non man bon ni ñuy soufflé maay sibile parce que xam naa li ne ci man waaw bëreet jàmbaar la nag soog a door jàmbaar la moom it di ko wax ne lam kenn du ci naagu man loolu moom wax dëgg naa si la dinaa ko wax parce que combat ba mu ko jëlee da doon sabaru lu ne mu koy def suñu dajee mun naa ma nii ne ma ne ko mais man xam nga yàlla dogal kaf fooree laa xam suñu dajee ma koy bëggee fekk nañ ko si extension ma ñëw noyu ko saafanteeg moom ne ko ndax yaay pare parce que xam naa li ne ci man mais di ñaan rek leen rey ñaan waa Refane nañ ma jàppale parce que Serigne Saliou Mbacké bu ñu ma jàppalee am champion. combat bi préparation bi métti woon na wala combat bi naka nga ko préparé ndaxte koo xamante nii dafa dugg sa dëkk am fa victoire amat victoire am fa niil préparé boobu combat day laaj mentalité day laaj physique day laaj mystique aussi. loolu lépp saa Refane l'an 2000
Saare fan l'an 2000 xaw ma seen fay Aliou Kewel Petit Kewel ñoom la combat bi lépp dama koo contact te ku ma gis de yaakaar ma entraîné contact laa ko def semaine sax fajar sax contact naa ko su ma ñëwee damay ñëw tak sama ser contact parce que Serigne Sall timis parce que dama koy contact bu ay 22 heures nangam billaahi di contact jëmale fu kenn xamul dañu mujj naa ma xanaa doo son man contact moo ma gën a sax mënu may doole su may parce que ñi may contactat ñoo ma ëpp doole fuuf njaayte nit ñoom laay contactat ceeli parce que Serigne Saliou Mbacké ñoom ñoo may doole man entraîné des fois dama koy teg ne ser bi laay takk diw rek ñoom def barki Serigne Saliou Mbacké combat bi dama cee contact ñoom bi ma génnee benn grand laa taset mu yëkkat 5000 francs may ma ko ne ma booy foo dek ma ne ko reefal laa dek mu ne ma lii boo ci continuer di nga am dara parce que man damaa ñëw seetaan la mais loolu moom du dara nekkut li nga xam te ne nii suñu ñun ñoo ko bëggal suñu bopp kon dañ cee war a góorgóorlu entraînement bi parce que Serigne Saliou Mbacké sii di daf may woo fajar fan nga ne ma ne ko maay gal mu ne ma jógal ma taal moto moom mooy taal moto bi bu ma corniche teg ma lu miti su ma demee tëdd nelaw ba 10 heures 11 heures ma xëy lu ma am toppaat demaat saal ñëwaat tëdd mais combat bi li ëpp dama koo contact ngir lan dañ ne dafa mën a bëre jànguma ci xeex teg ci man xeex moom naturel dama ko mos a mënal sama bopp parce que ñun ay xale lañu xeex dañ ko yàgg a mënal suñu bopp waaw dañ ko yàgg a foowe waaw loolu rek. weer na ñu gis ne combat bi nga xamante ni ginnaaw bi nga amee victoire dañoo gis nga jooy mu mel ni dafa am loo xamante ni def la marqué bu ñu doon dellusiwaat ci image yooyu ak réaction yooyu naka nga dunde loolu ak lu waral loolu ndax bari na ñoo xamante ni ba léegi amaguñu occasion xam lu waral loolu. non jooy nag sama yaay la quoi jooy du kenn sama yaay la parce que daf ma manqué sama yaay li tax ma jooy kere bi may gën parce que dama defar benn photo bu mag ci sama nekk may gën jàkkaarloog photo bi loolu moo ma jooyloo parce que bi ma demee ba jàkkaarloog photo bi talal samay loxo mel na ni ñaanal na ma damaa ñëw bu ci photo bi talal samay loxo ma jooy combat yi ma ko yëpp dama ko def parce que daf ma doon ñaax ne ma xale nga lii boo ci góorgóorloo sa morom mënu la te loolu moom moo tax ma gën a jooy parce que Serigne Saliou Mbacké ak combat yi ma amoon ci ay problème yu ndaw avant combat bi yóbbu nañu police 3 fois te loolu dama koy wax du question loo xamante ni dama koy nepp yóbbu nañu ma police 3 fois mënuñ ci man dara dugal ñu ma police mais doomu jàmbur joo xamante ni dafa ne ci yoon di dem soo ko mënta démbale bàyyi ko fa man sama yaay def maa ñaanal képp ku may jéem a tëj police sa bopp ngay nax wala ngay sonal sa bopp te loolu ñi ko def ay mbokk lañu jege ñoo lañu duma tudd tur ñu naa dafa yabaate wala leneen nag mais ña def dama leen di béy ak yàlla suñu borom defuma leen waxuma leen parce que Serigne Saliou Mbacké yóbbu ma police nag yoraloo ma bor boo xamante nii mënuma koo fay bu léegi nii may wax ak yow dem police net maanaam seen doom nangam dama ko yor xaalis de dara parce que Serigne Saliou lépp ci bëgg maa tardeel quoi mais loolu ak li ma gën a jooyloo loolu ci la bokk combat bi stress laa ko bëre waale ak ñu ne ma kii nga jël waroon koo jël mais lépp di xalaat ne sama yaay bu fi newoon lii du am di jàllale benn message mber moo xamante ne nii da nga yaa ngi sa yaay ngi fi nga jàppale ku baax te góorgóorlu ci moom man su may liggéey sama rakk yi ñoo tax may liggéey ne man lañ fi dese aw ma kenn ku dul ñoom barki Serigne Saliou di sant ki nga xamante ne nii sama wujj yaay la mu ne ca kër ga gisuma yaay de mais man la moom mooy sama yaay lu ma manqué ak loo xamante ni dama ciy dugg daf may woo bu ma ñëw mu waxtaan ak man ne ma defal li defal le mën naa ne manqué naa yaay mais wax dëgg naa si yàlla taxaw na ma war a taxawoo sama papa noonu daf ma doon pore tere bëre lu bëri mais sama papa suur bi ma njëkk a bayee pour ma bëre dana moon dootoo bëre ci kër gi yàlla suñu borom sama combat daaw bi ma passé ma ak caat njën si rax laa dem gaat xaw ma ndàngal ma laa fa bëre jël fa 4 saaku ceeb laa mbapat jël fa 4 saaku ceeb ba ma ñëwee daf ma doon tere mais ma ko daaneele 4 saaku yi dana ma bu la neex sax jëlal Yékini ma xam ne ñii lii mooy seen bëgg-bëgg ca laa continuer di mbapat caal bi di mbapat loolu rek moo gën a mën a tax instant yi man ma gën a bëgg lamb ji mais gars yi xalaat naa jooyi leelal yi non sama yaay la parce que dama ko bëggoon trop mu bëggoon ma sama yaay bu fi may wax ak yow ba ni suur bi muy gaañu laa la wax barki Serigne Saliou Mbacké daf doon wax ak man naa maa dama laa bëgg a takkal soxna fon yi di wax ndekete yoo dee tàggoo mais dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla suñu borom xaare ajana te yërëm ko te jéggal ko wallaahi asim ku ma bëggoon la ba léegi nii photo bi bu ma jàkkaarloog moom billaahi wallaahi sama yaram day daw
parce que maanaam daf ma yëgoon trop daf ma doom joo xamante nii maanaam de man sama am naay rak mais comme man la gën a bëgg parce que lu ma dugg da cay dugg maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax di wax ne képp koo xamante ni am nga sa yaay nga téye ko bu baax parce que yaay amul remplaçant barki alxuraanu karim man su ma jeexee ci combat rek moom la parce que dama koy toog di ko xalaat lu bëri des fois dañuy yaakaar ne sax man mi daa am ay problème yi ma am lépp moom la parce que di yet yi ma doon yet ak li ma doon digal lépp maa ngi koy gis waaw. est-ce que met na vraiment man affaire bi sax def ma marqué dama ci amee góomu xol ndaxte dafa nekk loo xamante nii maanaam dégg ko rek daf lay touché ndaxte xale comme ni ñu koy waxee rek xale encadré ko encouragé ko dafa gën a wér gën a wóor que ni di ko teg yéen yi waaye doomu aadama moo mel noonu rek lépp lu ñu ci gis di lu sant yàlla rek ba nga toogee tey di ko nettali. ñu ñëw ci li nga xamante nii mooy drapeau bi muy drapeau Lissa Tine mu nekk loo xamante nii Bawol gépp ñu ngi koy jooy wala mu ne àdduna gépp ñu ngi koy jooy dossier bi à chaque fois bu yëngoo ñu ne justice war na mën a am mais bu léegi ban message nga ciy jàllale à travers tey fi nga toog ci Baol Média Production ak jël gi nga jël drapeau Lissa Tine muy première édition boo xamante nii Gning Production ak Wouly Production ñoom ñoo ko seen collaboration moo waral lii am ban message nga ciy jàllale ak loo ciy wax. non message bi ma ciy jàllale moom mooy ñu jàppale Lissa Tine ñun waa Réfane ñu war leen a jàppale bu baax parce que kii ba mu reere ba léegi dafa yàgg man bi ñu ma waxee ne ma drapeau Lissa Tine ngay bëre parce que Serigne Saliou Mbacké suur boobu dama gën a kontaan dama gën a soxla combat bi parce que drapeau bu daw yaram laay bëre li ma ci gën a marqué sama nijaay da cee topp ci jàpp ko ci muy Amet Lacrosse mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay te gars yi xamuñu ko seen kër laa yaroo ba ma nekk gune ba léegi njinjaar laa yaroo dama ñib si rek mais njinjaar laa yaroo quoi mais di leen ñaanal yal na leen yàlla suñu borom génne fi ñu ne di leen ñaanal bu baax a baax a baax suur bi ma ko ne combat bi sama combat taxaw na mu ne ma kan nga am ma ne ko soog a doon mu ne ma wax dëgg naa si la boo góorgóorloo moom loolu rek la may wax boo góorgóorloo sa morom mënu la góor loolu nga ko war a digal di leen ñaanal ñoom ñëpp mbay canaar ak xaadim tin ndongo moom borom baax la woon moom wax dëgg naa si la borom baax la fu nu dajewoon daf may xaalis ne ma man sama fan si man dama lay supporter normal mais wax dëgg naa si la Lissa Tine mi dañ ko war a jàppale bu baax a baax a baax mu gën fi mu ne parce que tamit dafa yàgg quoi drapeau bi wallaahi azim suur bi ma koy présenté ci suur biir géew bi wallaahi mënuma sax a wax ndax xol bu tooy mais loolu du dara dañuy gën a jàpp gën a góorgóorlu di ko ñaanal fa mu nekk yàlla na ko suñu borom nit barki Serigne Saliou Mbacké kontaan naa bu baax a baax a baax a baax nag kontaan naa bu fa kontaaneen di sant Aliou Gning bu baax parce que sama combat wax dégg naa si yàlla jafe woon na ci dëkk bi kon ne booy samay man boo may bëre ba léegi musuma bëre sama morom su ma instant ma la waxee man ñaataat la am nga ne ma loolu mënul ne 2002 laa judd te 2002 ak léegi boo ko xoolee soriwul waaw 2002 laa judd samay morom yi ma daat màcc nga nekk xale boo ma gisee mën nga maa foog paa wala mag wala non man xale bu ndaw laa mais jamono ji damaa def sama bopp mag quoi parce que dama nekk responsable samay rak man lañu yaakaar samay rak gisuñu yaay sama papa laa fa desat ak sama wujja ak samay mag ak samay rak mais loolu du yàlla suñu borom dogal la dama ciy góorgóorlu bu baax yëfi góor la maanaam mujjewu ma ko fi njëkkeewu ma ko fi am na ñoo xam ne gisuñu seen yaay am na ñoo xam ne gisuñu seen baay comme maay gis sama papa nag sant yàlla bu baax mais en tout cas daal moom wax dëgg naa si yàlla kontaan naa képp kuy doomu Réfane maa ngi lay sant di jalal benn message nag sama rak Baye Fallou mii lu ma ne da ciy ne sama doom baay la su ko neexoon ne du ma ko def mais wax dëgg naa si yàlla bu combat bi taxawee ba léegi def may woo Franc yaa ngi entraîné ma ne ko maa ngi entraîné mu ne ma est-ce que yaa ngi entraîné fajar ndax def may woo instant yi dafa bay woon liggéeyam avant tabaski ba léegi nii liggéeyut nekkoon ci bagage bi combat bi jalee ci suba bi nga may woo mu ma fekk ndontol di ñaanal sama paa yooyu nag ak sama mère yi may ñaanal yal na leen yàlla suñu borom gudd defal gudd fan ak wér parce que ñoom su ma ñëwee ci ñoom dañ naa ma yow da nga neex a ñaanal parce que sa xol moo rafet da ngaa neex a ñaanal mbéri yaa ci gën a neex a ñaanal ma ne leen pour lan la mu ne ma yow sa xol dafa rafet quoi parce que dañoo gis da nga ñoo yéene da nga ñoo bëgg saa yoo amee combat da ngay ñëw mais loolu du dara lu dut ku nekk lu mu moom nga jox ko man du fu ma gis nit dama lay foog ne man yaaw sa ñoo bokk ndey ak baay man aw ma problème yooyu mais dañ lay gis yaakaar ne yow mi da ngaa ñàkk kersa wala li man foo ma fekk samay bañ ngay jëkk a gis dañ ñaa ma des fois dañ ñaa ma da ngaa war a wàññi bàyyi ay kaf non na ma mel du ma ni mos a sensé wallaahi asim ni ma mel du ma ni mos a sensé ci àddina ni ma mel bu soobee ni lay mel bu na may dee ku ma gis dama lay def comme sama ndey ak sama baay ku ma gis dama lay def comme sama rakk ak sama mag parce que loolu mooy àdduna
mber doo yéeg succès da ngay yéeg ñëpp bëgg ñëpp barke alxuraanu karim man ñëpp laa yéene jàmm képp kuy taxaw sama kanam ma lay gis yéene naa la jàmm ak salaam wallaahi asim su ma ne yéenee lu nit lu bon yàlla na képp ci saman parce que man ñëpp laa yéene lu baax yéene leen loo xamante nii yàlla bu ma yéene kenn safaan yàlla bu mu am sama xol dara néew ci waaw sama xol dara néew ci di ñaanal ñëpp samay rak samay mag Mbaye Thiaw Aliou Ndour Sa Réfane moom wax dëgg naa si yàlla man aw ma fay am sama mag la nag aw ma fay am mais dañuy yaakaar ne ay morom lañu mais sama mag la maa ngi koy ñaanal jàmm yàlla na ko yàlla defal tawfeex yaramam ak lépp mu dellu siwaat ci lambam parce que amaana ay mbir moo tax tabaski bëri si wut mais message bu ma koy jàllale lam boo ci nekkee moom sawaay da ngay xos waaw lam boo ci nekkee da ngay xos lam daa doy waar di jéggaluwaat ñépp ci coono ji ba suma sama papa combat bi ba mu taxawee dana moon doo ko bëre ma ne ko wax dëgg naa si yàlla xes nañ cee dugg mu ne ma garaawut ma bëre combat bi suur mi bu may ñaanal sax daa mujj di jooy mais lépp li may gën di jooyloo sama yaay la parce que Serigne Saliou Mbacké sama yaay la mais samay magu yaay nañ ma war a taxawoo damaa leen ko wax nañ ma war a taxawoo dégg taxawoo yu ni ma di sant yaawatiin bu baax samay magu yaay maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax kontaan naa en tout cas daal moom wax dëgg naa si yàlla kontaan naa moom kontaan naa bu fa kontaan di wax Sa Réfane nañ ma jàppale bu baax a baax a baax di sant Baye Sall Talla Talfa Fallou Seck aw ma seen fay Sëñ Jaga ñoom ñëpp l'an 2000 Marle Boy Faye ñoom ñëpp aw ma seen fay maanaam daal di leen wax ne daal képp koo xamante ni li mu ma la rek damaa juum mais xol baa ngi ci yow ak xel mi di sant képp kuy doomu Réfane maa lay sant bu baax di wax samay morom nañ ma jël man nit laa te du ma rab lii lamb la bu jeexee jeex na mais dama gis ku ne avance Franc mu ne noonoo nagam man maa gën a nekk xale Réfane mbeer yi takk Réfane ngëm maa ci gën a nekk xale mais bu ñu gis lii du dara dañ koy judduwaale rek du doole lii du doole xel mooy bëre doole bërewul nañu bàyyi nag booy bu ñu ci jox sama avance nga ne da ngay daw fils de Cheikh Mbaba nag yow dama lay jàllale loolu parce que damaa dégg ñu ne dañu laa jox sama avance man ma daw quoi du ma daw góor te déwén lañ koy xam insha allah yàlla ñeel defal jam ak tawfeex bu déwén dañu xam ndax man damay daw góoram déet waaw. mat na matale na comme ni ko wolof di waxee rek li duuf ci nag wi du xëjandoo ci cin li ñi ngi production yaa ngi seetaan émission bi wuli yaa ngi ci dégg ngeen Franc ni mu ko waxee adversaire xaw na ko jafe mais tamit boobu bu ñu nekkee Bawol ñun c'est nous dans nous quoi dañuy mayante xaalis rek bu ñu demee Dakar dañuy àndaat ensemble may profité ci loolu di lancer walla benn message boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo sunu Bawol commencé ko ci man nañu gën a tempéré xool yi gën a booloo nekk benn parce que lamb yi gis nañu ni muy demee gis nañu lamb yi ni muy doxee te am na ci loo xamante ni waruñu quoi parce que dañu gis ne bu ñu gënee ñun ñëpp dañuy nekk benn bloc ànd pourquoi pas bu ñu nekkee suñu biir di gox ñu nekk benn bloc ànd lamb war nay mën di am fii ba jeex te sécurité du fi ñëw message la boo xamante ni dama koy lancer ñëpp parce que man maa gën a sikk maa daq ruube ñëpp ci sama bopp laay tàmbalee lamb war nay mën di am fii ba jeex sécurité sax du ko am te problème du am mais da ngay gis lamb am jeex ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci affaire bi suñuy bagage reer caméra baa ni seen i bagage aw fii ki nga xamante ni mooy sonorisation bi aw fii ñi doon teg lamb ji doole too leen woy dootoo leen gis bu loolu day yàq dëru Bawol message la boo xamante ni dama koy lancé ñëpp képp koo xamante ni bonne volonté nga képp ku ci moo taxaw nga taxaw ci aussi beneen message ki nga xamante ni mooy monsieur le maire docteur Djibril Thiaw fii man maa la koy ñaan ci sama kaddu xëy na mën naa ci profiter ci occasion bi stade bi ngeen gën ñuy jàppale mu am éclairage public bu leer nañ am courant bu doy bu dem ba ci biir s'il le faut promoteur boo xamante nii dafa war a teg lamb même bu fekkente ne dafay génne 50 000 wala 100 000 dama koy wax rek comme exemple dugal ko ci li nga xamante nii mooy keesu mairie bi pour mu mën di entretien stade bi nga def ngeen jàppale ñu ci parce que tamit organiser métti waay boo xamante nii ku ci nekkul rek xamoo ko parce que man tey damay dem am ñoo xam ne dama leen jàppale ci wàllu organisation lumière bi problème la pour nga am lumière rek problème lay nekk parce que câble li ñu ko war a câble ndax courant fi mu nekk dafa sori ñu leen ciy lancer message yéen ñëpp képp ci moo taxaw nga taxaw ci ñu jiital ci nga xamante nii mooy monsieur le maire kon Franc dañ lay jox nga dal di tagtoo sa kaddu gu mucc ci BMP TV nga sant xarit yi ak am di jaam yi. waaw yéen moom awma seen fay di leen wax ne wax dëgg naa si yàlla même bu dul lam yéen samay waay ngeen yàlla dañoo xas a boole parce que Serigne Saliou Mbacké parce que tamit en fait ma jagi defen gars yi ñu wax naa Franc dangaa bay bëre wala ma leen non sama gars yi ñoo ma téye ci affaire théâtre yi mais loolu du dara fola rek dañuy foofu bu jeexee jeex na
mais ku ci yaakaar ne théâtre rek laa mën ay nax sa bopp man instant dañuy yaakaar ne man nan lañ koy waxee njaago laa mais dama ne njaago laa lekk mbaam xuux di sant mère Awa moom wax dëgg naa si def may jàppale ci mbaam xuux yi su ma demee entraînement bu ñëw damay tibal mbaam ne ma mu ngi noonu rek ci ba suur damay lekk ci mbaam xuux yi ba rek ku ci yaakaar ne man damay lekk mbaam de waaw damay lekk mbaam mais yàpp nag bu jotee damay koy lekk mais mbaam xuux moo gën ci sama yaram gis nga foo toll damay niin waaw daa bari gerees moo tax foo ma gis dof lay di sant nag wax dëgg naa si yàlla waa BMTV waa Refane TV maa leen di sant bu baax a baax di dale ki yow mi nga xamante ni wax dëgg naa si yàlla sama waay ga Khalifa aw ma fi am suuru combat bi maa ngi ko gis mu ngi caméra mais mu ngi wenglu rek mu ngi wenglu lu ne mu koy def mais xam nga rek deret ji la quoi deret ji la ñun ñëpp ñoo bokk si njaan mais wax dëgg naa si yàlla maa ngi jàllale message boo xamante ni pour ñëpp nañu doon benn an ñun mber yeeg supporter rek ñëpp ñu ànd ak mber yi mi ku ci ànd ak mber mi bañ a yor loo xam ne luy yàq la man barki alxuraan lam bugguma ciy dem sax bu ñu may jàpp may diir wala leneen non su ma sañoon fu ma demee damay xel di defar waaw parce que lam ñun ñëpp ñoo ko bokk boo génnee fii ndondol stade yooyu stade la mais Refane dafa war a am stade parce que tamit mool Refane xool ni mu toll war na mën a am stade amul dara amul police amul tus loolu du yoon parce que tamit ñi lu leen neex la ñuy def terrain bi lu ko feesal dafa yomb boo fi defoon stade war na alxuraanu karim lam ju normal ngay am àll bi boo fi génnee di mbapat doo gis kenn kuy wer di dox mbir yi doo ñoo xel di dox mais Refane boo fi tegee mbapat du ak balaa ngaa demi final ak final mu yàqu parce que da ngay daan nit mu ne fekki morom ko daan dugal ko ku coow li jóri boo ko defee ku mel ni man mi xam nga ni coow li day yokku man moom xaw ma coow mais ku moom bu duggee beneen ku day dugg mu jeex mais maa ngi sant waa Refane bu baax suñu waa Palace maa ngi leen di sant Mbaye Dieye aw ma fayam Serigne Mbuub waa Palace ba képp kuy see gilet bulo maa ngi lay sant bu baax a baax parce que bu may ñëw 1000 lañ ma defal waa dépôt bi yépp aw ma seen fay maa ngi sant ñëpp di sant sama benn gannaaw boo xam te ne di day jaay tur bi laay fàtte sax Baba Kanji téléphone la ma may mooy téléphone bi ma yor nii moo ma ko may jàppale ma bu baax a baax di sant nooree ni Ndour Modou aw ma fayam moom même bu dul loolu mais depuis ba ma nee ci tolof ba léegi di ciy taxaw maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal jàmm di sant képp kuy doomu Refane daal en tout cas maa ngi lay sant wax dëgg naa si yàlla aw ma seen fay moom maa ngi leen di sant bu baax a baax delloo tagtoo bi rek wax dëgg naa si yàlla waa Refane nañ ma dalee ñaanal bu baax aw ma seen fay daal man moom wax dëgg naa si yàlla maa ngi ci li ma war a ne bu dee entraînement ak fit ak doole ak xel mooy maye ci lam ci dara man dama koy am nde fit moom dama ko am ne bu dul dara njinjaar laa yaroo waaw di ñaanal ñëpp jàmm fils de Cheikh Mbaba nag maa ngi lay wax nga dolew góorgóorlu li lam la rek mënoon nga maa daan mën naa laa daan mënoon nga maa daan mais yàlla suñu borom moo ànd ak man soo ko door waaw maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax lii lam la mais bu ñu demee Dakar duñu bëre fii la rek lii moo ñu gënee ñun pour ñu dem Dakar waaw mën naa ne sax bëre nga Dakar mais man bëreegu ma fa mais maa ngi lay ñaanal jàmm bu baax ak képp ku dëkk réew maa di wax Mor Kanka jàmbaar la parce que bu ko neexoon mu ñëw ne da koo andi wala lii mais daa def fair play ba mu ñëwee ca kaw la yéeg bi ma daanee ba pare dana ma moo lii lam la bu jeexee jeex na même bu la daanoo it dara yéen a bokk ndey ak baay mais Mor Kanka li muy doxee dafa nice barki alxuraanu karim combat ba mu taxawee sama yoon néew ci la ma wax na ku ne entraîné ji bu jeexee nga xam ne jeex na ma ne ko voilà yow sportif nga jàmbaar nga yal na ko yàlla suñu borom may ndam di ñaanal fils de BM moom it borom baax la wax dëgg maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax en tout cas daal kontaan naa rek laa mën a wax parce que émission bi tollootul noonu temps bi dafa gàtt quoi maa ngi ñaanal ñépp jàmm ak salaam barki Serigne Saliou yal na yàlla suñu borom def xeewal Refane. acca mu ngoog ñoo ko gisandoo ku dégg ni mu waxee rek xam ne xol la waxee mais moom nii la mel naturellement di kontaan ci yéen ñëpp di jaajëfal ki nga xamante ni moo nekkoon ci caméra bi muy Khalifa ci kaddu gi El Hadj Mbaye Gningue tey ñu nekkoon fii ci studio Cherif Nar Faye doon waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Franc numéro 2 mu jël li nga xamante ni mooy première édition drapeau Lissatine mu nekk loo xamante ni Bawol gépp encore une fois du ma daaneel sama kaddu te delluwaatuma ci Bawol gépp nañ ci gën a jàpp nañ ci waaye nañ ci gën a jàpp ndaxte loolu dafa nekk loo xamante ni suñu yëf la ñun ñëpp parce que comme ni ma ko waxee sànq rek c'est nous dans nous ñu gën cee jàpp bu baax a baax kon di leen jox rendez-vous rek à très bientôt ci beneen émission ak yeneen daanaan ak ci beneen anam jaa ngeen jëf